mi ngi noonu Gueule Tapée Médina président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñoo ñëw saafonte ak askanu Dakar ñoom ñoo ñëw saafonte ak sénégalais yi la présidentielle hippique président ñu ngi koy jox adiya baa ngi ñëw mi ngi noonu xoolal étage bi du nord mi ngi noonu de gauche à droite les gens sont en train de suivre le président Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndakaaru ngi nii Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. C'est l'effervescence. Dakar en ébullition. Dakar en ébullition. Le président Ousmane Sonko. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dakar a ngi nii. Dakar ne dort pas. Diomaye mooy Sonko. Sonko mooy Diomaye. Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy Sonko. motaar yaa ngi noonu mi ngi noonu le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko. Dakar en ébullition. Le rendez-vous du peuple avec le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.